waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ousmane Xumba ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di siyaar mbokk yi fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn. waaw nii nga jàngate mbir mi day bari na lool ñu ko jàngate noonu te xam mbir mi lool fa mu tàmbalee ba fi mu yem te ñooñu gisuñ ne xeex moo dox diggante Israël ak Palestine, waaye dañoo gis ne ak noggutu la. maanaam réew mu am doole moo fekk ay nit ñu néew doole mu di leen noggutu ndax magum 30 ans ba 40 ans su àndeek yeneen mag yoo xam ne ku ci nekk am na 40 ans ba 30 ans ñuy ab groupe ñu ñëw di dal ci kaw ay gone yoo xam ne 5 ans lañ am 6 ans 10 ans wax dëgg foofa di su mën a tudde loolu ab xeex ndax doole yow moo tolloowut moo tax loolu moom mënut a tudd lu dul ak noggutu muy agression ñuy néewal doole aw nit rek. ndax réew mu toll ne Israël ci doole boppam dong doole la nga door cee dolliwaat doole ay ànd doom di leen di woowe ay péetam ay alliés bu ñuy dal ci kaw réew moo xam ne seen néew doole foo ko takk passé nañu Palestine nga xam ne tuuru réew moo fa nekk rek waaye taxul sax mu doonum réew dëgg-dëgg bañ nañ ko ba sax armée amuñu ko ña fay jàkkaarloo Israël ku su néew ay kuréel la yuy góorgóorlu benn ci Hamas jihad islami yi jumtuwaayu guerre yi guerre laaj dëgg-dëgg amuñu ko ay chars de combat ak ay avion de guerre yëpp amuñu ci dara. waaw moyens yu ndaw yi am ci wàllu guerre rek moom lañu jëfandikoo di ko jàkkaarloo Israël kon loolu moom li nga wax da cay feeñ bu baax mooy foofa xeex amu fa. am réew mu am doole daal moo dikk ci aw askan woo xam ne amuñu doole di màbbu seeni dëkkuwaay di rey seeni jigéen seeni xale seeni màggat loolu moom mooy li am ci diggante Palestine ak Israël kon loolu benn angle la ci. waaye ci beneen côté it boo ko xoolee day mën a tudd ab guerre ndax Israël 7 octobre yi waa Hamas defee cong yooyu dafa woote mboolem ñi nga xam ne ay doomam lañ nekk ay réserviste moo xam ci biir réew mi wala bitim réew nga xam ne defaloon na leen formation militaire baleen ak seeni soxla nga xam ne nekkuñ ci biir armée bi ngir buñ leen soxlaa woo leen ñooñu ñëpp da leen a woo lim bu dul jaax la ci woo wala ko jël ci ñi gën a xarañ ci ay soldaaram ab lim bu takku daal di déclaré guerre waa Palestine tàmbalee ci ay bombardement ci jaww ji def ko lu yàgg ba jàpp ne lu waa Hamas amoon ci kàttan maasale na ko ci jaww ji mu door a déclaré opération terrestre déclaré leen guerre nga xam ne ni am réew di songe am réew noonu la songe waa bande de Gaza te it ñoom guerre lañ décrété maanaam guerre lañ ko jàppe comme ni réew ak réew di guerre noonu lañuy guerre rek waa Hamas maanaam Israël doole jëm teg ci kaw Palestine bu doon xeex ak meneen réew comme Iran wala meneen réew nga xam ne réew ak réew ñu jàkkaarloo itam doole ju toll noonu la koy teg kon loolu lay wane ne moom guerre la ko jàppee kon day mel ne mbir la moo xam ne daal faaga ñaari boor la wet boo ko jëmalee mën na faa jëm maanaam biir gi ak noggutu la du guerre waaye kaw gi ab guerre la ndax comme ni nga ko waxee rek moo ci am tolluwuñ ay doole bu doon la amoon ci diggante Amérique ak Irak ndax ñu mën a jàpp ne loolu moom ab guerre la ndax réew ak réew ñoo ko seq donte ñaari réew yu tolluwuñ doole ba léegi la xewoon diggante Amérique ak Afghanistan it guerre lañ ko mën a tuddee ndax ñoom ñu ko seqoon guerre lañ ko tuddee te entre réew ak réew la comme ni nga wax même li xew diggante Russie ak Ukraine itam guerre lañ ko mën a tuddee donte Vladimir Poutine moom ay opération militaire spéciale moom la décrété woon waaye teewul ab guerre la rek waaye lii xew ci diggante Palestine ak Israël moom li nga wax moo ci am daanaka kenn xamu ko mën a tudde ab guerre ndax day mel ne am réew mooy jàkkaarloog ay kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp moo leen ëpp doole donte nag yàlla dogal na moom ay objectif am te xagul mu atteindre ko ba léegi la nekkoon yéenam bi mu tàmbalee guerre bi mooy otages yi nekk ci loxoy Hamas yëpp mu jël leen te loolu ba léegi amagu ci ndam am na ñuy dee ci loxoy Hamas donte waa Hamas reyuñ leen bombardement yi ñu leen rey am na ci ñoo xam ne waa Hamas delloo nañ leen waaye waxtaan bu juboo la doole Israël delloogu leen amoon na yéene itam faagaagal Hamas bañ jax takk nekk léeboon duppeen kenn du waxati seeni wax te ba léegi loolu amagu ko ci ñoom 7 octobre bii rek waa Hamas dañoo dekkalaat bis ba wane ne bis bii lañ songoon bis bi dellu si waat na ñu
tollantiwaat cong yi defaat ay cong yoo xam ne da ngay xam ne ñii donte xeex moom ku ko def ku nekk rek du ñàkk loo ci ñàkk ak loo ci yàqule waaye ñu ngi dese doole ba léegi da lay wan ne Israël taxagul nag mu am 100% li mu bëgg ci ñoom donte doole yi tollawul te lii nga ci wax sax daanaka réew yi àdduna bi yu bari loolu lañ ci jàpp boo gisee ñuy artu ak teg Israël ay sanction ca Nations Unies réew yi àdduna bi yëpp di ci wax dañoo xam ne géeru teg ñu mu war a geeral ndax xeex dëgg boo koy def da ngay jàkkaarloog armée ak armée ñooy xeex ay xeexkat ak xeexkat waaye armée ku kuréel moom comme ni ko Israël di defee du xeex loolu ma nogg togg wér a wér la. maa ngi lay jaajëfal bu baax genn ki nga am na solo lool macha allah jazakallahu xeyran